asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar tey nag mu ñëw ak yéen ci coowaan yi. Coowaan mooy consonne, waaw mooy consonne ci làkku français, wala nga ni mooy loy araf araf loy mooy araf, mooy loy woo xam ne bala nga koo mën a tudd danga ko boole ak yal yin jàngoon. waaw coowaan moom bala nga koo mën a tudd, bala nga koo mën a prononcer danga ko boole ak yal. waaw ndax boo nee ta boole nga ta ak a, boo nee ti boole nga ta ak i, xam nga kon moom mënoo koo tëb tëb rek tudd ko moom kese mënul nekk, faaw nga boole ko ak yal door koo mën a tudd. léegi nag dafa am lu ñuy wax coowaan yuñ seexal yi. coowaan yuñ seexal yi moom la ñuy indi tey, bu ci nañu tëgg ci baat ngeen dégg. waaw lu mel ni àbb, boo ci tëggee baat muy dëbb. acc lu mel ni sàcc. add lu mel ni sedd. agg lu mel ni seggukaay. ajj lu mel ni lajj. waaw ak lu mel ni làkk. all lu mel ni sell. am lu mel ni sàmm. ann lu mel ni wann. aññ lu mel ni wàññi waaw. ba tey ñu woy ak yéen ci coowaan yuñ seexal yi. aŋ lu mel ni wàngar ñi. app lu mel ni kippaango. ër lu mel ni fër. att lu mel ni fatt. aw lu mel ni faw. ba tey ñu woy ak yéen. axa lu mel ni làqar ci. axa mi nag daa am ak jagoo, ndax moom kenn du ko bindee ñaari xa, waaye dañ koy bindee pabu wëlbatiku lañ koy bindee, maanaam kuy daal kuy ci français. waaw moom lañ koy bindee pabu wëlbatiku bi màndarga moom lañ koy bindee. boo gisee baatub làqar ci bi amul ñaari xa, waaye pabu wëlbatiku la am. bàyyi ci xel bu baax, moom daa am jagoo googu. ay lu mel ni cooy, waaw xonq cooy. kon yooyu ñooy coowaan yuñ seexal yi. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.